Saabu Ndaw ak Armé bu Mbewaan. Armé bu Ndewraan ndeysaan arbitre ba sifflé na combat ba. Armé bu Ndewraan la ñu jàkkaar lool ndeysaan Saabu Ndaw moo nge mul xonq li ñoom ñaar fu ñuy mujjee ndeysaan Saabu Ndaw ak Armé bu Ndewraan. loxo yaa ngay laale ku njëkk a dem moom la ñuy xaar ndeysaan. damantay baaraam baayante ñoom ñaar ñëpp ci victoire la ñu jóge ndeysaan. Armé ne ma teelay dégg mu ñël ma ni ko déedé waay mu ne ma bom fi mujjee. ñoom ñaar ña ngay leew Gora Soga ngay def ay mise en train ndeysaan di ci réew Mama Lamine a ngi ci ginnaaw daa mel ni léegi mu pare daw nañ songante Armé daw na jàpp nañu ngemb ndeysaan Saawa ngi wut fu mu jàpp Armé jàpp na Saa jàpp na benn loxo ba di yóotu ba ca des Armé ngay dóor Saawa ngay fayu ku ci nekk jàpp nga sa benn loxo di dóoree ba ca des jàpp droite di dóoree gauche mu ngi koy jéem a bëtt Saa Cees a ngi koy jéem a bëtt Saabu Ndaw da koy jéem a takk caxabal na ko Armé caxabal na ko mu lalli ko caxabal na ko mu teggi ko ndeysaan ñoom ñaar jege nañu saaku yo Saa bëre na ndax boo xoolee fi ko Armé yegg sànq da ko xëcc mu ñëw mu daal di caxabal ba nga wéeru Saa jéggi ko utiliser force am Armé daal di bàyyi loolu ñu daal di jàkkaarloo waat ñoom ñaar attention mu ngi koy tante waat loolu ñorul Armé bu la remplacer say mbokk danañ la lëng Saawa ngay forcer attention Armé ngay jéem a lalli Armé ngi jéem a lalli attention Saa dana ko takk mu ngi koy wër mu ngi koy takk mu ngi koy wër Armé moytu loolu xatar bi mu bañ remplacer na ko jël am na am déet lu arbitre wax dañoo génn saaku yi lu arbitre wax arbitre nee na bërewaat ndeysaan nangu naa loolu 3 appuis la def ndax benn loxo baa nga ca ngemb la arbitre sifflé waat na combat bi ñoom ñaar ña ngay léewtoo Armé bu Ndewraan ak Saabu Ndaw attention xeex nañu ñoom ñaar xeexaat nañu ñaari xale yaa ngay bëre suñu fi jógee gaaroo gaar war a jàkkaarloog Zal Bambey astafirullah fils de Zallo daw na jël ko takk na ko Armé takk na ko génnaat na ca booy xool Sa Thiès ndeysaan liggéey na ci combat bi jàppante nañu ñoom ñaar arbitre dimbalu ñu tuuti moo koy dajale
Sa Thiès Saabu Ndaw jàppante nañu ñoom ñaar ca suuf ndeysaan Armé ngi door Saawa ngi door temps ba jeex na arbitre bi àtte na leen ñoom ñaar ak Saabu Ndaw Armé bu Ndawraan ndeysaan moo ñu won ginnaaw Sa la ñu jaakaar lool Sa Thiès bu ndaw la ñu jaakaar lool noonu Saawa ngay xeex ñoom ñaar bëre nañu 10 minutes ndeysaan daal di mita del siwaat Sa Armé daw na jël ko Sa jéggi ko Armé jàpp na Sa ngi wut fu mu jàpp waaye jàppagul ndeysaan jàppante waat nañu ndeysaan delloo nañu buum ca mboy mboy ga ba tey ñoom ñaar ndeysaan ñu nga jàppante ca suuf action amagul ñu ngi jàppante ci suuf ne tekk ndeysaan di dugal loxo ga génne Armé koy xëcc caxabalaat na ko daan na ko tante na ko ñaari yoon ndeysaan bi mooy bu baax bi xoolal supporter yi da ko xëcc mu ñëw mu caxabal ko weeru ko Sa di ko jéem a jéggi far yeggi ci suuf salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi jàkkaarloo ñu duñu seetaan